maaleykum suñu mbokk internet yi bëggee Infos Rewmi tey Infos Rewmi dafa ànd ak Grand Théâtre TV ñu jëm ci xew-xew bu mag bi nga xamante ni Grand Théâtre lañ koy defee kon su ci Grand Théâtre TV nekkee ak Infos Rewmi war na leen dañuy defal nag kilifa gi nga xamante ne ni Sénégal yëg nañ ko wala xam nañ ko ndax yóbbu na turu Sénégal partout ca la mu doon liggéey muy suñu papa suñu maam Doudou Ndiaye Coumba Rose dëkkul woon Sénégal rek di dundee Sénégal da doon dundal Sénégal buñ nee sët nag dafa war a nuru maamam mbaamu donn maamam nuru ba kese doyul dafa war a donn maamam sëtu Doudou Ndiaye Coumba Rose bi mu yor ba ñëpp teg ko doomam moo fas yéenee sargal maamam ñu bàyyi ko mu nuyoo wax moom mooy kan ñi xamul woon ni sëtam la tey xam ni sëtam la ñi jàppoon ni doomam la mu leer ci seen nopp ñu séeq ak moom baat ak tontu ci Infos Rewmi Grand Théâtre TV Ndiaye ñu ngi leen nuyu. maa lay fay Galaye di leen nuyu di nuyu waa Infos Rewmi di nuyu waa Grand Théâtre TV et maa ngi tudd Mor Coumba Ndiaye Rose di sët si Doudou Ndiaye Coumba Rose et di nekk aussi PDG de Ndiaye Rose Production. waaw bu ñu nee Ndiaye Rose Production man dama naan géwél bu ñu xalaat tëgg ba yàgg mu nekk production sañ-sañ boobu wala idée boobu en tant que doomu géwél fan nga ko jëlee dinañ continuer ci wax. jàpp ne rek doomu géwél warta yem si tëgg wala si woy géwél war naa mën a nekk médecin géwél war na mën naa nekk président géwél war naa mën a nekk leneen fu lu nit war di def rek doomu géwél war na ko mën def ndax macha allah doomu géwél dafa muus dafa intelligent ba pare géwél mën naa nekk fu nekk ndaxte fu mu nekk dafay intégré boppam donc jàppaloo rek moo waral tey jii ma jàpp ni ñun war ñu yem toog di xaar tubaab du ñu produire ñuy tëgg ñoom ñu pare jël seen xaar dem seen yoon ñun ñu pare ñu te loolu ñuy def ñoom ñun ñoo leen enrichir jàng ji ko dem ñëw ba ñoom loolu ñuy def ñu mun ko def. waaw dégg nañu loolu muy kàddu yu am solo ndax damay faral di wax ni boo ko waxee nit ñi mën nañoo jaaxle mais ku dul rasulillahi géwél la gën ndax ku juddu géwélu rasulillahi ngay ñaan yàlla doon kon géwél war na mën a doon noobul boppam mais sa digganteeg sa maam ak ban at ngeen commencé ànd. sama digganteeg sa maam moom man damaa judd fekk damay sant yàlla sax ba mu juddoo mu nekk sama maam laay wax parce que comme ni ma wax rek judd nekk sant Ndiaye Rose chance la et que nga judd nekk si famille du Ndiaye Coumba Rose teg si parce que chance la mooy pourquoi parce que da ngay judd am métier automatiquement mooy que da ngay tëgg et que loolu déjà chance la tey ji boo jàngee ba sa jàng taxawul da ngay tëgg amaana sax tëgg demeetul noonu mu waroon demee bu comme léegi bu njëkk ba ndax da daan tëgg paa bi danaa yóbbutu ñu fay lay millions mais léegi demeetul noonu mais boo si amee ful rek je pense que mën na la yóbbu fu nekk et que sama diggante ak sama maam je pense que mu diggante ak maam ak sët yu bari la parce que tey jii ñëpp xam nañ ni maam papa day am relation ak doom waaye bu fa sët ñëwee rek tey jii sët ba lay gën a souvent lay gën a xaritool waaw et que tey jii man sama xarit la woon comme nee nañ sët ñu bari ñu mun a wax ni paa bi seen xarit la woon parce que ñëpp la yemale woon mais man mun naa wax ne man sama relation moom sama xarit la woon parce que tey jii daan toog ba 4 heures du matin woo ma téléphone mu ñëw ñu waxtaan man ak moom kon donc kooku sama xarit la woon tey jii ba veille bu muy dem ñoo nekk man ak moom et que ma jële ko tey jii daan teg man maam mujjee dugg si génn si ambulance bi dugal ko si Morga Selem jàpp si corps bi yóbbu ko ba Yoff kon tey jii yaakaar naa gunge naa ko depuis ba keroog muy dem. waaw nga jege woon sa maam trop am benn sañ-sañ boo ñemee lu kenn xalaatagul depuis mu jóge fi du ci doom du ci sët du ci kenn tey nga am sañ-sañ ne da ngay sargal sa maam xool fu mel ni Grand Théâtre ndax am nga ci doom wala sët comme yow bu la fekk si pour gunge la ci doole ci xel ci xalaat ci xaalis. xam nga tey jii am na loo xamante ni bu ko sët defal maamam damay wax souvent bu mu xaar kenn parce que Sénégal lañ nekk benn. souvent booy xaar dara booy xaar du la si fekk si waaye dañuy xaar bu mu réussir ñu fekk doog la see fekk si lu sotti am borom et loolu si côté bépp la côté amul géwél amul politique amul dara amul lépp noonu ci côté boobu la lu sotti rek am borom fan man xaaruma ci kenn parce que c'est pas la première fois ñu rendre hommage Doudou Ndiaye Coumba Rose je pense que c'est la énième fois Pape depuis mu gaañoo ça fait 4 ans et bu mu gaañoo 4 ans Moustapha Ndiaye Rose organisé fi benn hommage 200 batteurs 200 arbres Birame Ndiaye Rose organisé fi hommage à Doudou Ndiaye Coumba Rose. ay doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose donc ñu ngi koy rendre hommage à El Hadj Ndiaye Rose organisé au niveau de Bruxelles yóbbu na fi xalam donc organisé foofu hommage Iba Ndiaye Rose pareil sama papa aux Pays-Bas mu Ali Ndiaye Rose
et États-Unis ak Japon ñun ñëpp ñu koy rendre hommage un peu partout dans le monde et c'est que seulement peut-être hommage bi ni mu amee ampleur rek peut-être mooy lu mu nekk Grand Théâtre et que Grand Théâtre ba paa bi di génn àdduna bu mu génn àdduna président Macky Sall dafa waxoon ne Grand Théâtre dama ko tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose ne cat moo si duggoon Grand Théâtre. photo rek moo fa nekk ci moom. ah voilà donc photo donc fa nekk ci moom ak yeneen ni photo yeneen artistes mais tuddee bi amagul ba léegi peut-être jotagul donc peut-être loolu moo waral hommage bi am ampleur rek mais wax dëgg yàlla bu mu ko def demee ma ci doole xel laa ca demee parce que sët bi rendre hommage maamam moom xol lay demee day dem rek waaw du ma sax calculer pour te dire ne chaque jour nit ne ma budget bi ñaata nga defagum man leen yàlla xam na ni xaw ma ko man daal saa mu xëy naa fay lu ma war a fay naa ko def pour que rek affaire bi réussir bu ma si gagné 100 francs baax na su ma ko si gagné wala xayrul. non boo gisee ma laaj la sànq question boobu mooy soit ñi nga tudd ay doomam lañu mais en tant que sët jóg na day sargal maamam bàyyi fi ay doom yu góor yu jigéen tey sët am sañ-sañ boobu ndax am na ci doomam yi kenn ku jóg ne la maa la jox 100 francs. wax dëgg yàlla amul benn doom bu ko ci def mais peut-être li ma jox moo gën mooy ni ngi may ñaanal et que ñu ngi may seen physiquement ñi ngi taxaw et que ñu ngi may conseiller te man d'une part loolu laa doon xaar si ñoom xaar ma si ñoom financièrement ñu ma si jàppale ñaan ak conseil laa doon xaar si ñoom ak gunge ma et ñu ngi koy def donc pour man je pense que loolu doy na ma et que loolu xaaruma ko tamit si benn géwél li may xaar si géwél yi rek mooy que comme dañuy sargal Doudou Ndiaye Coumba Rose bu leen fekkee jiitu bu leen fa benn géer jiitu sax si VIP bi na géwél ñëw wane seen bopp dañu béyee taw VIP ñu sargal Doudou Ndiaye Coumba Rose ndax ku si nekk sekk na ak yow teranga ak loo xamante ni sekk na ko ak sa baay jàmm ak salaam ak teranga boo xamante ni tey jii war nañu ko mën delloo njukkal. waaw ci côté de billets yooyu ngay wax quoi mais dama ciy pose tuuti ñu am lu ñu def ndax boo xoolee sa maam international la woon du national seulement mais international bi est-ce que am nga ci ñu la ciy contacter wala ñu la ciy fekk si ci côté doole wala xalaat ba tey ci international bi. yooyu doy contact yaa am na yoo xam te ñu ngi may woo di ma wax ne ma bés bi danañ ñëw mais ay américains ay hollandais ay belges ñu ngi may wax ne ma incha allah bés ba danañ ñëw seetaan si dinañ ñëw sargal Doudou Ndiaye Coumba Rose japonais yi xam nga Doudou Ndiaye Coumba Rose moom. damay wax ne souvent waa bitim réew ñoo ko gënoon a jox valeur que sax waa Sénégal waaw parce que bu ñëwee dekk dem boobu Moussa Ndam moom tourné bu génnee koy sono orthographe di photo ak moom lépp mais bu ñëwee Sénégal ngi gis mu xëy nii dem toog jot jaakat ci ab di waxtaan ak moom simple loolu boppam ñu ko mujjee rendre hommage ñan la c'est les japonais les américains et les français ñoo ko mujjee rendre hommage au grand théâtre bi tey jii du sénégalais yi sénégalais médecin après la mort la gën a mën malheureusement critiqué wu ma sénégalais mais damay wax li am parce que tey jii boo gisee paa bi dernière interview bu mu mujjee def mi ngi naan bëgg may hommage posthume dara taxul mu wax ko paa bi mosul ne bu ma kenn rendre hommage mais discours boobu ma ko wax c'était vis-à-vis avec le décès de V5 Faye V5 Faye dafa génn àdduna mu ko jàpp ni seetaan nañ ko ba kër muy génn àdduna tuddee mu ko dara rendre hommage mu waxee xol donc tey jii maa ngi ciy xaar daal en tout cas. dëkk yu bari ñu ñëw tey jii ñu may contacter ñëpp ne dinañ ñëw ñu ngi leen ci xaar ñu ngi leen ci invité aussi ah. waaw léegi comme état du Sénégal dëgg la état bi Sénégal la ñoo ko moom mais tey fi Doudou Ndiaye Rose yóbbuwoon turu Sénégal ndax spectacle bu mu def hors pays bi dañuy gis mu sol drapeau Sénégal wane ni moom sénégalais la aussi Sénégal la ko ñor li muy def Sénégal la ko moom est-ce que tey état du Sénégal wala politiciens yi fi nekk muy opposant au parti pouvoir am na ci kenn ku la contacter ne sa maam maag moom nangam te am na ñoo xamante ne am na fu mu jaar ak ñoom ndax ñooñu tey ñu ngi lay jàppale. mais paa bi jaar na politicien Sénégal yëpp fu nekk je me rappelle bien avant président Macky Sall nekk président. tase naa ak moom Mantes-la Jolie mu toog ñaanal ko mu président may ko xaalis daje nañ ñoom bataille en extérieur amul benn politicien bi paa bu defarul teranga wala ngay def meeting wala ngay def xew mu ñëw fa. dese paa bi Ousmane Ngom dafa ñëw nee na ba yaayam gaañoo xamul woon sax Doudou Ndiaye Rose dina déplacé ñëw jaal ko neen loolu daf ko marqué. gis nga ñi ma tudd ñii si pub bi ñëpp dama ko leen tudd parce que dama jàpp ni tey ji ñoom ñoo nekk sur place pour l'instant ñoom ñuy jiite. mais bu ma doon topp ñi nga xamante ni paa bi fekkee ne ba ñu seen nguur kon tey ji yaakaar naa pub bi du durer presque 1 minute et quelque 5 minutes lay durer mais dama leen tudd mais bu leen tuddee tudd naa ñëpp mais tey ji bu ñu rendre hommage Doudou Ndiaye Coumba Rose ku mu tudd ak ku mu tuddul war a sax xaar ñu ci wax je pense que tey ji mais je pense que bu ñu dee wax Doudou Ndiaye Coumba Rose loolu war na bokk ci préoccupation ci président de la République parce que fi Doudou Ndiaye pense que dafa ñëw fekk Doudou Ndiaye Rose yóbbu turu Sénégal fu sori et que donc moom waru sax xaar mais comme li ñuy wax rek xam nga dañuy wax ne génn golo gudd na mais loolu loo si laal mu yëg ko et que même moom bu ko yëgul tey ji gouvernement bi yëg nañ ko
donc war nañ ko mën a wax ba que moom tey ji mu mën a am réagir parce que Doudou Ndiaye Coumba Rose nañu rendre hommage tey ji lu ne defal na ko Sénégal munoo boo defee bicentenaire de la révolution française bu su boobu tey Mitterrand dafa la président Abdou Diouf ne ko yow kii kan la kii président Abdou Diouf ne kontaan ne ko non kii mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose wax ko fièrement bu mu ñëwee président Abdou Diouf ak Doudou Ndiaye Coumba Rose ne ko nit musuma rendre fier que yow ni nga ma ko defee tey nag maa sargal si kanam président Mitterrand tey ji ne ko man sax dafa maa bett parce que président Abdou Diouf xamul woon sax Doudou Ndiaye Rose dafa ñëw défilé xam ko président Paul Kagame Rwanda ba mu bëggee percussionniste ñu jógee Sénégal Idrissa Seck la contacté moo nekkoon premier ministre mu contacté Doudou Ndiaye Coumba Rose ne ko damaa bëgg nga sargal ma ca Rwanda paa ba mu demee Rwanda dafa change affaire dafa ne jigéen ñi laay jàngal tëgg parce que jigéen dafa war a tëgg Kagame gëmul woon ne sax booba jigéen war naa mën a tëgg tambour parce que foofu jigéen ñi tëgg mais gëmul woon dinañ tëggee amee talent yooyu en 10 jours Doudou Ndiaye Coumba Rose jàngal nañ tëgg bu jour boobu Kagame dafa yuux dafa woo Idrissa Seck di ko félicité mais Seck tamit wéetu ko téléphone donc li may wax nii c'est dommage rek souvent mooy que bu fekkoon amaane hommage bi avant élection yi la du demee nii man gëm naa ni du demee nii mais peut-être après élection yi la moo tax xam naa ne amuñ jot donc mais nañ ñëw wuyu si Doudou Ndiaye Coumba rek ñu sargal ko parce que mérité na ko. mais est-ce que surtout Doudou Ndiaye Coumba Rose yi def nañu benn takk pour dooleel la ci li nga jëm wala. dëgg li mu la wax amul benn géwél laa wax moo ñëw ne ma li may doolelee rek kay mooy peut-être li ma gën a soxla jamono ji mooy ñaan ak conseiller ak physiquement ñu taxaw ñëw di ma jàppale si yenn yi te loolu mais bu dee financièrement nga côté financièrement moom je pense que tey ji sama benn xarit foo mu tudd ko muy Babacar Xuma l'international moom dong moom si jàppale moom kese c'est la seule personne bi ma si jàppale yaa ngi dégg mais à part Babacar Xuma pour l'instant ni ñu toll nii amul benn mbindeef te wax dëgg yàlla bu mu lay waxee rek affaire bi bu mu ko doon demee doole romb na fii mais xel lañ ko demee moo tax ma sonal sama équipe bi trop ñoom Amady Biagi Kébé mooy réalisateur TFM Nourou Amanatou Baye Samb ñoom laa ci àndal depuis le début pendant des mois ñuy dem fépp waaw ngay daw bu si ak sa essence jeex sax nga këla ko li jët di ko demaat continuer donc noonu la fa demee daal baal ma tuuti Talla 5D jàpp ni muy sët di doom ci Doudou Ndiaye Coumba Rose ba ci ay dëkkandoom kenn ku ci nekk jël na sa doom yóbbu ko au niveau international ci der ak bantam boobu mu yoroon léegi ñi nga xamante ni tey Doudou Ndiaye Rose yóbbu na seeni ba tax tey bu ñu seen kër mu ne am dépense ñooñu tey yan contact nga ci am ci ñooñu pour à cause de Doudou Ndiaye Coumba Rose peut-être amaana doona yoru samay contact d'une part mais je pense que am contact kenn ku takk am sa contact ku ci dem Grand Dakar am ko ku ci dem HLM aussi parce que Doudou Ndiaye Rose nekkatul ku ñuy laajte kon yow tamit nekkatoo ku ñuy laajte dëgg rek nga wax mais foofu rek laay xëy damay faral di wax ne ñi Doudou Ndiaye Rose jëlee Sénégal yóbbu leen bitim réew dafa sauver une famille parce que souvent day jël taaw ba yóbbu dina yóbbu gratuitement dina la bi yóbbu la may la xaalis yàppale su ñoom mu yóbbu kenn ku si nekk bu doon cotiser 10 euros rek ba paa bi dund milliardaire la mais paa bi day daan yóbbu nit sax 10 ans dootu ko dégg si àddina naa ñëw vacances sax xaw a seen Doudou Ndiaye Rose sax xaw a làkkatu ndax su ma seenee paa bi dama koy jox ne alors que Doudou Ndiaye Rose moom soxlawul woon alors àdduna soxlawul dara moom bu la mu saani yóbbu xool dara mooy pour nga dimbali sa bopp dimbali sa njaboot rek la dégguñu si kenn waaye ñu leen ciy woo tamit mais normalement bu ñu defee pub ne hommage à Doudou Ndiaye Coumba Rose mooy woo na ñëpp yenn saa mi tax nit sax mu ne ma yow woo moo xamoon dara mel naa la man ne tu te rends compte yow Doudou Ndiaye Rose nañuy rendre hommage paa bi man du man organiser ma ko pour que muy man donc du Mor Coumba Ndiaye Rose mais c'est la famille Ndiaye Rose et tous les griots du Sénégal mais képp ki gël bokk nga ci bu xaar nu woo la xam nga loo bokk doo xaar ñu woo la ci diw mii kat sama kilifa la woon mais bul xaar ne kat foog ñu woo ma waaw pour mu ñëw bokk ci déedéet mais Mbaye Dièye Faye xaar ñu woo ko bu fa jàpp si takk si ay tànkam ne kat lii sama yëf la ne kat moo damay ñëw jouer ba pare damay ñëw jënd ay billets mais noonu la ko yeneen géwél yi waxee tey jii. mais ñaata géwél nga mayagum billet. mënuma may géwél bu ma may géwél billet kon damay je préfère def salle bi gratuite parce que tey jii boo gisee moo nekk film documentaire boo tourné pendant ay mois ba pas bien avant pas bi dee laa doon tourné moom documentaire bi. paa bi man la mujjee tëggandool si àddina le 15 août 2015 ñoo tëggandoo fii samedi le 15 août mairie aéroport bi nii. maa moom boobu ñu ngi doon nekk ci benn projet mu doon def ak moom langage de sabar benn livre bu ma bëggoon bind ak moom le 16 août mu dem enterrement le 16 août dimanche bi mu dem kër Wally Seck fa la reere le 17 août mu dem enterrement le 18 août mu dem enterrement bi Fay le 19 la gaañu donc sama xaalis tëgg sama loxo la mujjee jóge maa ko mujjee xaalis tëgg mu lekk dañuy dégg et que tey jii moom mu sekkoon ak géwél yëpp jàmm kon benn génn wax ma la rek man bokk
man bu ko keneen defoon ni dama siy xaru dama ne kat du ma xaar lu kenn du ma si jiitu mooy li ma wax rek bu benn géwél nangu keneen ñëw la jiitu si salle bi nañ doon billet ñëw mais yëkkati billet di ko may moom kon je préfère def salle bi gratuite nit ñi ñëw seetaan ko bu ñu paree ñibbi man ma dee. mais léegi mënoon nañoo xam ban année la sa maam njëkk a génnee Sénégal yóbbu la au niveau international. 1997 la ma Doudou Ndiaye Rose 5 mars 1997 boobu xale bu tuuti la mu boobu kay est-ce que aw man ay 10 ans yooyu waaw si la ma Doudou Ndiaye Rose njëkk génnee fii yóbbu ma wër la mu àdduna bi ek tamit teg si mu fay ma xaalis bu bari amul xale amul ndaw mais loolu daf ko commencé depuis fii nii parce que boo baa bi dafa musoon déposé sama yaay après un spectacle bi mu demoon jeu ji mu déposé sama yaay ñoo fekk ma si buntu kër gi mooy tëgg si butéelu goutte eau de javel donc bu mu ñëwee fekk ma mooy tëgg si butéelu goutte eau de javel bi mu ne mais sama sëti di tëgg si butéelu eau de javel si la xëy jëndal sëtam yëpp la jëndal sabar donc si butéelu eau de javel bi ma gisoon mooy tëgg takku si buum di tëgg rajo gi non taaxale kontaan mu daw jëndal ñëpp sëtam yëpp sabar donc image yooyu moom mu gën a marqué tey jii nii yow ak sa maam lan ngeen def loo xamante ne da ngay toog ba mu yàgg nii mu nekk ci sa xel nga kontaan wala mu nekk ci sa xel nga jooy. donc en fait man paa bi man li mu koy jooy moom dafa bari moom am na yoo. non comme nga toog nga ne lii defoon nañ ko. mu marqué ma ma kontaan wala lii defoon nañ ko tey manqué na ma ma jooy. non bari na xam nga tey jii loolu paa bi loolu daf ko sëkk ak njabootam yëpp xam nga tey jii par exemple mu sama doom mooy teel a yeewu ñëw fi njëkk ñëw si fii la mujjee tudd sama si kër. mu ñëwee tuddoo fii sama doom ji c'était en mois de juin mu ñëw fii dafa wax bay jooy expliqué paa bi li mu gis na anecdote yooyu daf ko am ak ñëpp toog ku mu si toog rek am na looy fàttaliku si moom mais buñ ko joxee diplôme théâtre national Sorano mu woo ma mu yéeg mu ne ma demal jël diplôme bi du ma ko jël ma ne ko déet ma diplôme moom ma ko di mu ne ma demal nga jël diplôme bi ma ne ko léegi nañ dem mu yéeg jël diplôme bi yéeg ko jox ma ko boobu loolu nekk na si loo xamante ni du ma ko fàtte mu sama àdduna mais par nga baal ma si waxin bi parce que man naa def rek na affaire bi réussir man li ma bëgg mooy ko tur du Ndiaye Coumba Rose reste dans les mémoires des Sénégalais et des ak ñëpp parce que li mu liggéey Sénégal pour man loolu laay xooluma lu ma si dépensé wala la ñaari yoon génn dëkk bi calculer ma lu may kii nii li ma si ñor rek mooy que na salle bi fees nit ñi seetaan film bi ñuy jooy bu ñu paree spectacle am nit ñi kontaan waaw ñu rendre hommage Doudou Ndiaye Rose. monument nangam sa maam tey boo ko doon defal monument ci Sénégal wala ci Ndakaaru gi ñu ko gën a ràññee ban boulevard nga xalaat ñu teg ko fa pour mu des ci bopp Sénégalais ndax xale yi am na ñu war a judd pour xam kan mooy Doudou Ndiaye Rose. loolu bari na et que Doudou Ndiaye Coumba Rose rek wax naa ko barki démb si conférence de presse ma def parce que tey jii damay faral di jiital sama maam parce que sama maam la mais au Sénégal nous avons eu Bruno Diatta nous avons eu Wesseng Faye on a encore El Hadj Mansour Mbaye Xaar Mbaye Madiaga et d'autres personnes tey jii bu déggee avenue de Gaulle wala pont Faidherbe ban sens la am amul benn sens amul benn sens et que tey jii nit dañ koy delloo njukkal si bu muy dund ba pare delloo ko njukkal ci la muy yëngu tey jii man duma blâmer le stade Léopold Sédar Senghor mais buntu avenue bi nekk devant Palais mën na ko tuddee avenue Léopold Sédar Senghor mais Léopold Sédar Senghor mën na ko tuddee Jules François Bocandé dañuy waxante dëgg rek mais war nañ ko mën tuddee génération 2002 la mooy pont Sénégal 2012 mais ban njëriñ la am mais jëlal loolu am nañu nit mérité fi ci dëkk bi te tuddee nañ ko Bruno Diatta ba mérité nañu tuddee ko leneen lu dul ay avenue Doudou Ndiaye Coumba Rose dañuy coow grand théâtre mais mérité nañu raw grand théâtre Mansour Mbaye mi ngi dund mais dañ ko tuddee nañ ko delloo njëkko si ba muy dund mais malheureusement dañuy bàyyi bi ñu dee ñu ne cat moo si dugg ak bëggoon nañ ko def lii mais pour moi amul sens quoi Doudou Ndiaye Coumba Rose rek am na ñu bari ñu ngi dund mais nañ leen delloo njëkko si ba ñuy dund ba si mel ni président Abdoulaye Wade mais mérité nañu tuddee ko lu bari mais parce que liggéeyal nañ Sénégal loo xamante ne tey jii xam nga dafa am ñoo xamante ni yàlla moo leen teral bu dee ay millions de personnes ñoo nekk si dëkk yàlla sepp si quelques personnes ñu siw jël seen tur Sénégal di ko yóbbu fu sore ñoom dañu mérité wu ñu jël loolu delloo leen ko njukkal xam Youssou Ndour dafa ne réew bu nekk dafa am way et fexeel ba nga bokk ci way ba ñoom dañoo bokk si wayum Sénégal donc nañ leen delloo njukkal. waaw xam naa ni dañ lay bàyyi nga tàggoog mbokk internet yi lay seetaan ci inforewmi.com ak Grand Théâtre TV fas yéene tamit def ak tànk ak
gunge la ba ci bis bi donte amuñu dooley poos wala dara ñu ànd ak suñu micro rek ñëw pour jàpp ci li ñu xam ci Ndiaye Rose. li ngeen ànd ak man doy na ma wax dëgg yàlla ndaxte communication la te day yegg si yeneen nopp nit ñi ko yëgul woon mën nañu ko yëg donc ma leen siy gërëm bu baax di remercier waa Info Rewmi ak waa Grand Théâtre TV di remercier toute la famille Ndiaye Rose toute la famille Saint-Saëns tous les griots du Sénégal ak Sénégal yëpp et en même temps di wax ne bés bi seen bés la du seen bés maa ngi si woo ñëpp ku si gis sa bopp te yàlla may la kàttan na nga ñëw ñu sargal du Ndiaye Rose waaw xel day fàttu spectacle bi lan lañ ciy xaar. mu ngeen si xaar lu bari en tout cas dina am surprise yu mag mais en tout cas daal jàpp leen dina am film documentaire bu ñu tourné l'œuvre sur la vie de Ndiaye Rose après bu ñu paree si loolu dina am quelques discours mënut a ñàkk ak après mu am spectacle en live benn orchestre bu Ibou Ndour ak Papis Konaté composé orchestre boobu mooy tëggal que ça soit Ismaël Lô que ça soit Thione Seck Wally Seck Pape Diouf orchestre boobu mooy tëggal ñun ñëpp Aïda Samb ak moom moo yeneen artistes ñëpp orchestre boobu moo leen tëggal DJ Awadi ak peut-être benn surprise en tout cas daal ku ñëw ku raté Grand Théâtre di nga raté hommage bu doy waar incha allah. kon baax na ñu ngi ciy xaar Youssou Ndour wala. ku raté Grand Théâtre di nga raté spectacle bu doy waar incha allah. waaw mbokk yi lii rek la leen Grand Théâtre TV ak inforewmi.com indiloon mais ci biir kàddoom dama cee dégg lu am solo avenue Dogol Faidherbe franchement ba tey tubaab beeg ñuy noot ndax doo dem mukk Europe dégg avenue Talla Ndiaye wala avenue Ndiaye Rose wala avenue du Ndiaye Rose wala avenue Galaye Talibé Bamba kon nan dindi bu mu jaam gi te xam ni avenue Faidherbe am na kilifa yu ko yellool boulevard de De Gaulle am na ñu ko yellool Léopold Sédar Senghor mooy premier président Sénégal footballukaay rek lañ ko fi tuddee kàddu yi nag ku mu dal te mu métti la ñu ngi koy jéggalu waaye wax ci fête noire bi ñu doon moo tax ñu waxee noonu ba beneen yoon ci keneen kuy sargal maamam ni moom.